voudrais commencer la chanson là tout de suite. Je te fais un petit piège, un petit crochet. waratuma leneen xolatuma keneen ndaxte bi ma la xamee ba léegi xalaatuma demati feneen li may wër ci yow la ne rafetek ci jonge bés boo jógee ba daagu ku la xool xam ni do moroomu ko ne kii daal suma bosa sama chocolat kañu sekk nosa nosa wala kosa c'est Amina yo bëggatuma keneen bëggatuma gisatuma yow laa doon seet. waaw. neex na doom baay. mais boobu neex na de kii boobu neex na de. dafa garaaw nga naan lan. waaw mais léegi maa ngi leen di wax loo sànq ba tey dama bëgg ñu ñëw ci quiz bu ndaw rek. est-ce que vous êtes capable yéen tey suñu waxtaanee ci wolof nii ngeen du ngeen wax waaw du ngeen wax déedéet waaye waxtaan bi day dem nag du ngeen taxaw di càng di ma xaarloo de du tikko tak lay dem du tikko tak mën ngeen ko def. lu mën a ne. lu mën a ne. war naa mën a ne. moom day wax na déjà waaw ba noppi. te man bu ma koy commencé rek tàmbali naa man saa yu ma ko waxee rek tàmbali naa Saliou pare nga. noppi naa. kii yaa pare nga. war naa mën a ne. war naa mën a nekk waaw da ngeen di changer vocabulaire nag day riche parce que loolu tricheurs yi ñooy faral di ko def ay war naa mën a nekk kañ dëgg la wax nga dëgg kañ. war nañoo mën a wax lu ñu saf kay xanaa. saa wax li ñuy tere. xanaa tamit. kañ la ñuy tàmbalee kan mooy jël kan mooy tijji. sama góor demal rek jàpp ci góor sama demal rek. ma tàmbali. Saliou yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah Saliou tur bi ñu teg ci sa tur bi lu mu fu mu jógee yaa ko génne. Saliou Jaam laa tudd. waaw. Saliou Jaam mooy sama tur artiste. mais Saliou sama tur dëgg la HB sama tur la bokk. waaw léegi nga teg ci jaamu ji maanaam non garaawul mel na ni dégguma dara. tamit kañ la ñuy gañ a waay yow tamit ma yaakaar ci yow. jotuma ko wax de. ma yaakaar ci yow. dama koo liyaar waxuma ko. danga koo liyaar Saliou kon jàmm ngay woote. sama réew bu bon baa ngi génn. Saliou jàmm ngay woote. jàmm rek lay woote. dëgg tan yaa ngi koy doxe ci loolu rek lay dox. mu ngi lay wuyu soo koy def ci public bi ci say scène Saliou jàmm boo nee jàmm ni ñu ngi lay wuyu bu baax. sama public bi am na jàmm de. am na jàmm ndax bu su baax ma ñëwee di ree su ma réewee ñu ree. ah su ma tëbee ñu tëb. déedéet kay su ma feccee ñu fecc. noonu la ñuy defalee ak yow. loolu kese lañ may dund. Saliou yaa ngi waajal scène fi ñu toll ni ñu toll. waaw maa ngi waajal. maa ngi waajal. waaw waaw bu yaay yow la wax day def contrôle self contrôle. contrôle kii yaa ñëwoon. gérer nga ko gérer courage moom. kii yaa noo def yàq na yàgg na maa ngi sant saa borom. yaa ngi sant. saa borom. saa yoo yeewoo. saa yu ma yógee. alhamdulilah naka nga def tey nii ci suñu samedi bi fii ci Eric Favre TV. di kontaan di bëgg ci teew gi ma fi teew. noo gisee suñu studio yi mbaa lépp a ngi wuyu. rafet na jekk na. di ngeen ñëwaat. lu wér. waaw kon baax na di ngay ànd ak Saliou wala keneen ngay ànd parce que Saliou dafa mel ni day ràngati nit de. Saliou li may def yëpp mënuma koo wax. te yaa ngay nangu nii li mu lay def yëpp. bàyyil ma nangu rek. ah lu tax. jër na cëru bañ. déedéet kay kii bul nangu loolu de yow da ngay bañ tuuti. boole naan baa boole tuur la ñu signé contrat ma ak moom. del wax déet. mënuma koo wax bàyyi ma nangu rek. loolu leen ngay wax bu waxee rek nga def nan déet nga ne waaw. lu mu wax baax na lu mu def baax na fu mu jaar yoona. kii yaa dëgër na de. kii yaa ngi waajal génne semaine bu jot daanaka nga génne benn clip. ci bu wér. ci album bi nu mu tuddati tukki la. dangaa jóge tukki ba ñëw andil ñu yooyu trésor. ni nga ko waxee noonu la amee. noonu la amee. tontu woo ma de dangaa yëngal bopp. ni nga ko waxee noonu. waaw noonu la amee. fan nga koy faral di diffuser. maa ngi koy diffuser ci sama réseau yi YouTube wala Instagram mbaa TikTok. Facebook ni fépp na fait pas partie. Facebook ci la bokk. Waaw ci Facebook bokkee Instagram ak mel noonu léegi ñun suñuy war a diffuser say son dañuy am problème droit d'auteur kon. du ngeen ko mës a am. nan la ñu war a def ba duñ ko am. xanaa laaj ma jox la.
nga jox ñu droit yi ñu Képp. diffuser donc c'est possible ça cundum mais sérieusement c'est possible mais loolu mënul ne. kii yaa gaawal c'est possible ça war naa mën a ne. waaw kii yaa gagné na cadeau bi kon parce que c'est le tour. au moins am na kenn ku gagné après ñu bokk. ngeen bokk dajji leen boisson naan loolu mooy Meta Power mu ngi noonu seen wet ci tegg gi non dafa sedd te neex nag dajji leen naan lii la suñu borom Meta suñu kër gi Meta di Power. liggéey xam naa ne ca waxtu bi ngeen di àndal tey su ngeen pare di ngeen bëgg a dem jële ji seen yéeg di wéy rek santé yow tamit nag santé. santé santé. Saliou de moom santé. soxna si moom naan na ba noppi ak kay ah ñëpp naan nañ ba noppi naan leen ay ta ah neex na da ngeen ko gisee neex na de. man manqué nelaw nii. ki dañuy yee léegi. kii yàlla nga ñu mën a wax ci Saliou loo xam ne ci jàpp nga ne marqué na ko dans sa vie lu ko metti lu ko metti. waaw loo xam ne dund na ko nga xam ne est-ce que lu mu metti est-ce que changé na humanité bi ngay wax moo ne ci moom Saliou mooy nit boo xamante ni si mënuma gis luy changer humanité am. on est rassuré ndax li nga mënuma doon ko wax. gis gisuma lu koy soppi parce que dafa dëgg bu meree mer na bu kontaanee kontaan. dafay arrivé mu mer Saliou nit la comme nit yëpp. day non mer non mais am na ñoo xam ne ay pet fusible lañ dafa gaaw ci ñoom sama non genre non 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 Saliou bu meree rek dañ koo tooñ man loolu laa xam ci moom. bu meree rek dañ bu ko meree rek dañ koo tooñ. Saliou kii yaa nag kii yaa lum. xam nga kii xolam moo ko sonal. mu ngi am problème xol bi moo ko sonal. da koo tënk daal waaw loolu laa koy wax chaque jour moom problème kii la am kër. problème de cœur waaw pour ñu tënk ko moom foog mu dem xool ay cardiologue ñu xool affaire am bi. ñu xool ba xam amul ay problème mu xool ak affaire yooyu. lu tax nga wax loolu ñu kii yaa moo kii daal maanaam dafa muy xam nga doomu aadama yu sensible yooyu noonu nga xamante ne yow boo leen xoolee sax tam ñu jooy. ñu jooy kon dafa hypersensible la dafay gaaw a jooy xam nga kooku mënul xuloo boo ko tooñee. te da nga ko moom da nga koy tooñ ba pare. moom mu toog di jooy après parce que da nga koo tooñ quoi. au lieu mu xuloo. comme temps booy ni ñu daan def kon moom du xeex kii yaa du xeex du xeex de. Saliou damay xeex de. gay mais du xeex. lu ma xeex. ay ñàngal daal la mën day bu ñàngalee. ah ay bu ñàngalee. kenn dootu ko jege yii bu ñàngalee doo xool. kii yaa mais du yàgg ah loolu yàgg nag wax dëgg yàlla. ndax ñàngal bi sax gëmu ko da koy forcer. day forcer ñàngal bi parce que loolu rek la mën def pour dëgërul quoi. pour wane ni moom day mer waaw moo tax day ñàngal def ñàngal mais gëmu ko sax. gëm naa ko. ma gëm ko. bu ñàngalee fu ma nekk ci wet bi quoi ndax su ma nekkee ci wet bi. non arrangé wu ma loolu arrangé wu ma. ban fou rire la mës a procurer ba saa yoo ko xalaatee reetaan kan man ban fou rire la Saliou mës dama ko mën a lim. fan ngeen mës a ànd fu ngeen mës a nekk ba mu am benn loo xam ne reetaan noonu la ba yow ba may tout raam autour de toi da ñëpp nit ñi tourne nañ xool la xaj na li nga xàqtaayee ak yooyu yow ren déjà à Rennes on était ensemble si festival ñoo far bi fii cette année ah il y a 2 mois je sais même pas septembre Saliou jour bi mu egsi maa ngi naan kii sonn na dama egsi rek mu ne ma kii yaa yëg nga lu xew doon ma benn léeb boo xamante ni si willaay walaay taalaay may ñu léeb boobu dama doon raam mënu ma ko léeb parce que kii Saliou may ñu léeb boobu ngir yàlla sax sama réew bu bon bi day génn sama réew bu bon bi day génn non kii la woon tuxuti yàmbaay la woon. dañoo toog di wut yàmba amuñu yàmba quoi ñu wër ba sonn yow amuñu yàmba am benn boy bu nekk ci koñ bi ñu woo boy bi ne ko boy ñun dañ ba sonn amuñu yàmba boy bi ne leen léegi xamul lu ñuy def da ngeen mën xam naa mel ne grand buy jaay yàmba fee la ñu jox boy bi dem wut ay grain yu bëri defal leen ko ci dem wut ay puubu fas ay neefere def ko ci def ci grain yi jox grain yi commencé kenn ki jékki-jékki commencé taal jékki-jékki dafa affaire yi commencé taal tux affaire yi commencé neex rek nga jékki-jékki rek dégg kenn ki ne rek moroom mi ne ko dañoo def fas dañoo mujj nekk transformé fas tey muy sama ndey
kërëbët bàyyi leen tux ñu ne dañuy tux kay. bàyyi leen toog xale ñu boobu bay say-say na keneen ki jóg naa kërëbët kërëbët kër day yëg-yëg rek ñëpp jug kërëbët. li moo gën a la ci yi muy def Saliou da lay léebal lépp yoo xam existé wul benn yoon nga koy dégg te moom mënu ko léebaat. moo c'est koy ça le créé. pire. Moo oui koy c'est ça créé. le pire si ça si circonstance donc circonstance day am il te crée un lépp boo xamante ne il n'existe pas et même lui peut-être bu la koy waxaat neneen na la koy waxee mais ça qui est incroyable kenn du ñëpp dañu war a bëgg en fait. il fait Quand du tu l'humour as- aussi non, Saliou ça, de au-delà ouf. d'être cet auteur compositeur chanteur et autres tu es un humoriste. Bah, c'est ce que je faisais avant même d'être chanteur. Je fais beaucoup d'one-man show. Ouais. Ci université yi, école yi, tout ça, dans les fausses cours. J'ai commencé avec ça, quoi, imitation, def ay comédie kan musicale. nga gën a mën a imiter Sénégal. Sénégal. jëlal benn artiste boo bëgg a imiter buy woy par exemple. Man nag paa yi rek. waa jëlal. wax njëga Ndege Mbaye. Man bëgg naa la bëgg ma la loolu jaarul coow ay jubóog man soppe nga ni mbëggeel boo ko dekkee daalay daal ay jubóog loolu Ndege Mbaye loolu dafa neex. kii yaa kan nga mën a toppandoo yow. yee man nag mënuma toppandoo de. yaa kii rek dama toppandoo. man mënuma toppandoo. toppandool ñu Phénix kon. ma toppandoo Phénix ma toppandoo kan. non man de foog ma jub def naa la yéegit dëggit. foog ma jub. waaw baal ma jug naa la yëpp si la war a bokk. kan laa war a toppandoo. non man nag damaa xaw a sérieuse xam nga. trop damaa sérieuse. je suis trop sérieuse waaw. su may toppandoo kan laa war a toppandoo. lay la laaw ni xalaas. waaw mën naa def loolu. aya soppi foli galar bi neex naa dégg de mbaa fulaal na leen mbaa yitteel ngeen ko naan bu ñu kenn rey ay xam nga li fi nekk te yéen na ko tey bu ñu kenn rey ay bu ñu kenn rey ay bu ñu kenn jaaxal xam nga li fi nekk te yéen na ko tey bu ñu kenn ça va être notre point oui de sama chute. day baal ma je suis désolée wala ma waaw j'aime bien les Aminata Fall ay taw baa ngi ñëw ay yoonu baylaar surtout quand elle te fait hay yow mi jëm yoonu baylaar la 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 soo demee nan ko ni moom lay xalaat weer lekkatuma naanaatuma moom lay xalaat mu jeex